asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer ñetti fan ci dul qiada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fukki fan ak ñaar ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi konte ci dibéer ji rafetul ñaanu bés bi yow yàlla na nga nu defal mujj gu rafet ci mbooleem mbir yi yàlla na nga nu musal ci gàccey àddina ak mbugalum alaaxira allahumma ahsin aaqibatana fi l umuuri kulliha wa ajirna min xisyi dunya wa adaabi l axira allahumma ahsin aaqibatana fi l umuuri kulliha wa ajirna min xisyi dunya wa adaabi l axira xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbir mi gën a diis ci balance ëllëg yowmal xiyaam mooy jikko ju rafet xadiis bi ahmad nettal na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asqalu sayin fi l misaani alxuluqul hasan rawahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h27 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h30 benn waxtu yu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-benn gee 20h37 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h42 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar di so 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin